merci mon général Jean-Baptiste Tine jërëjëf waay merci beaucoup gars yi yalwaankat yi nga xam ne ñoo lëmbe woon ndakaaru te jóge bitim réew ci suñu dëkk Afrique yi Jean-Baptiste Tine mi ngi commencé di leen rëbb ngir delloo leen seen réewi cosaan jamono jii may àddu ngeen di teewlu ci guddi gii nii talaata 24 septembre 2024 takk der yi wala lenn ci ñoom yor nañu ay bus di leen rëbb ci biir ndakaaru xam ngeen ni jamono jee weesu daanaka boobaak léegi war naa mat ñetti weer dañoo jékki-jékki rek suñu frontières yi ay mbooloo yu takku di dugg ci réew mi te lenn képp leen fi indi du liggéey de mais yalwaan ñoo xam nag réew yi nga xam ni ci lañ jóge te réew yooyu ñoom ñoo leen dàqee foofa ñu daal di indi ñu ñëw fii Sénégal du Dakar dong waaye sax man am na ku ma woowee Kaolack doon ko jàmbat waaye xam nga léeg-léeg affaire yu mel nii dafay xaw a sensible waaye alhamdulillah ba Jean